الرحمن الرحيم والصلاة والسلام على سيدنا محمد الأمين وعلى آله وصحبه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين وملك النفس وطرد اللعين خبل الجهال يرد غير يا معين واجعل هواي تابعا لما تحب وليهب في الخلق ما منك أحب بلا ضرار وبلا عداوة والتقني جوالب الشقاوة آمين يا ربي بحرمة النبي والقلب مني كل الضر جنبي رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي mbokk yi assalaamu aleykum wa rahmatullah ñu ngi nuyu mbokki jullit yi ak mbokku taalibe yépp tey jiital ci nuyoo bi kilifa gi yoon wi muy sëriñ Muhammadul Muntaxa di ko ñaanal suñu boroom mu guddal fanam yokk ak wéram ba lim naal ci liggéeyal ko lislaam liggéeyal ko yoonu murid suñu boroom kàttanal ko ba mu def ci lu kawe njort ba tey di dellu di sant mbooleem kilifa yi ak fu ñu mën di ne ci réew mi di beral ak cant nag daayira bii di daayiratu muxaddamatul xidma ci jéego ak yëngatu yi nga xam ne yàgg nañ koo def ci jamono ju ne rawatina ci weeru koor wi ñuy def ay yëngatu yoo xam ne nii jëm na ci ñaari pàcc bu njëkk bi di xiral abdaan wa xiral arwaax ñuy xool ay mbokki jullit ñu di leeni leel ci weeru koor muy loo xam ne ni lu am ci islaay la ci diine am ko ci njàngalem sëriñ bi ndax niñ ko xamee rek i'taa'u luqmatin lil jaa'i afdalu min binaa'i alfi jaami'i loolu lañu sëriñ bi jàngal jox ab tib ku xiif moo gën tabax junniy juma kon nag ñooñu ràññee nañ ci liggéey boobu kon nag kenn ku ne war na leen caa jàppale xam ne ñëpp lañ koy defal baneen bi mooy xiral arwaax koor moom xam nañ ne weeru promotion la boo xam ne lépp loo ci jëf danañ ko ful ñuy dajale nit ñi di fi dundal xam-xam di jàngataat ay jàng yoo xam ne ni ci mbirum diine la ak xool xew-xew yoo xam ne ni xew-xew yi jamono ji la ñu di ko jàngat di ci joxe taxawaayu lislaam ak yoo xam ne ni ay fataawa lay nekk di ay tontu ak i laaj ci wàllu diine tey nag ñu fas yéene ànd ak suñu mbokk sëriñ Souhaïbou Kébé moom soxna waalo moom sëriñ Saaliwu mu ñëw ak ñun ci thème boo xam ne ni yitteel na jamono lool muy al islaamu wa siyaasa maanaam lislaam ak politique muy thème bu yaatu boo xam ne nii képp kuy jullit rek war nga koo diglu bu baax xam la cay dégginu lislaam ak lam ca woote thème bi nag incha allah sëriñ Souhaïbou fas yéene naa wax ci mafhumul islaam li siyaasa maanaam perception déggin yi nga xam ne moom la islaam am ci politique incha allah danañ ci waxtaan tamit ci majalaatul amali siyaasi fi l'islam maanaam les domaines de l'action politique en islam domaines yi nga xam ne jëfi politique ci l'islam foofu lañ ko baaxoo gis danañ ci wax tamit incha allah ci xukmu siyaasa fi l'islam lan mooy àtteb politique ci gisinu l'islam dana ñëw tamit ci manhaju Cheikhul Xadim lan mooy ngirum sëriñ bi ci li ñuy waxtaane muy politique di baat bu noble dana ñëw tamit yan mooy jubluwaay les fins de la politique incha allah dana ko traité dana ñëw tamit ci ab dawaabit lan mooy règlement yi nga xam ne moom la l'islam tër ne politique nii lañ ko war a doxale nii la war a demee
dana ñëw tamit incha allah ci ay namazij ay échantillon ay modèle yoo xam ne nii yu fi jaar ba jàll yoo xam ne réussir nañ ko ci wàllu politique dana ci andi quelques modèles tàmbalee ko ci yonente yi aadam ba ci yonente bi sallallahu alayhi wa sallam. ci biir loolu nag dana ñëwaat ci ay namazij faasida muy ay modèles yoo xam ne nii modèles yu baaxut la li tax loolu dañ naan bil addaadi tatamayazul ashyaa saa boo indee ab safaan laneen la bokkut ak moom dana leer naññ te dañ ko ràññee moo tax faaw bu indee namazij yi nga xam ne mooy an namazij as saaliha dana indi an namazij al faasida comparé leen ngir mbokk yi seetaan mën a xam lañ cay jële ci jeexantal bi nag dana ñëw ci nataiju tatbiq as-siyaasi application boobu ñu def ci wàllu politique ci wàllu lislaam ci gisinu lislaam ak exemple yi mu ci joxe yépp ba ci Serigne Touba radiyallahu anhu mu wax yan résultat yan meññit lañ ca mën a watte kon incha allah comme ni ngeen ko xamee rek Serigne Souhaïbou Kébé di doomu daara am njàngam mu amele ko fii ci kër Serigne Souhaïbou ak Xelkom ñu xam ko ci ay activités yoo xam ne ni mi ngi koy mëne partout dans le monde muy activité yu am solo yoo xam ne ni dara génn ci xam-xam ba tey mi ngi def ay publication yoo xam ne nii ay buxuus ilmiya la yoo xam ne nii ñu ngi koy nasu ba tey mi ngi ci ay formation yu am solo ci wàllu xam-xam kon incha allah ñi ngi ñaan mbokk yépp ñu teewlu ko ak xel fas yéene cee roote jariñu ci kon Serigne Souhaïbou Kébé tafaddal mashkura. bismillahi rahmani rahim alhamdulillahi rabbil alamin wasalaatu wasalaamu ala ashraf alambiyaai walmursalin sayidina wa mawlana muhammadin almakin wa ala alihi wa sahbihi ajmain ixwani fillah assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuh ñu ngi nuyu ñëpp di yëkkati sunuy ziyaar di ko ci jëmee ci kilifa dëkk bi Mawlana Cheikh Muntaqa hafizahullah wa raa di nuyu ay rakkam ak mbokki tam di jabaleel am nuyu tamit waa muqaddimatul xidma tawfiqi yore liggéey bu mag bii di liggéeyal sëriñ bi li gën a am solo muy jaamu yàlla li gën a amee solo muy jumaa yi sëriñ Tuubaa ji di leen sant bu baax a baax bunti ak tombi xam-xam yu am solo yi ñuy tànn di ko waxtaane ngir nit ñi jariñu ci waat bu baax a baax ci koor gi ñu ko suñ daam waxee rek berndeel ñu ngi taxawaay am solo ci berndeel ruur yeeg berndeel yaram yi tomb bi ñu tànn nag muy a siyaasa lislaam nan la gisee wala lislaam ak siyaasa lislaam ak say mbooloo mi saytu yëfi mbooloo mi ñu koy wax politique day tomb bu am solo bu yaatu lool tamit nag ndax faaw boo ciy waxtaanee da ngay xool lii soxal ñañ ca waxal rek nga jukki ca loola wax ca waaye am na lu bari lu cay des muy tomb it bu am solo ndax yonent bi alayhi salaatu wa salaam dafa xam ne ku yëfi mbooloo mi yitteelul bokkoo ci ñun te fii ci Sénégal dañoo dem ba jàpp ne ngir ni ñu gisee tubaab bi daan ko doxee politique ak ñi mu yar ñu dem ba jàpp ne politique bokku ci diine politique bokku ci lu baax bokku ci jikko yu rafet jàpp ne mooy naxaate mooy wor mooy fexe ba jot ci nguur
mooy fexe ba téye ko ba dootu dugg génn ci sa loxo. loolu nag sore naa lool ni lislaam jàppee ne loolu mooy politique wala mooy saytu yëfi mbooloo buñ ndax doxinu tubaab boobu ñoom ñu ngi sukkandiku rek ci seeni sëriñu tubaab ak seeni philosophe seeni xeltukat niñ jàppee politique mën nañ cee tudd ku mel ne Machiavelli ni mu wax ci amir muy prince da ngay xam ne gis-gis boobu ci politique sori nag lool gisinu lislaam ndax moom ni muy jàppe politique mooy noo fexe ba jot ci nguur gi noo fexe ba téye ko ba du génn ci yow noo fexe tamit ku la bëgg bëgg nangu loolee nooy fexe ba du jot ca nguur boobu nga téye kon dafa mel ne ñoom ni ñu déggee politique rek mooy noo yilifee noo saytoo noo ngardaajoo mbir bi ba du génne ci sa loxo kon dafa mel ne fan du tasallut la gën a doon wala aar de bañ a wax fii sax baati tubaab yi mooy anam gi ñuy saytoo yëfi mbooloo yëfi dëkk bi wala mbooloo mi wala li ñëpp bokk doonatu ko waaye nooy jariñoo nooy téye li ñëpp bokk nga téyel ko sa bopp ba du génne ci sa loxo kon ñaari gisin woowu sore na lool kon ñoom ni ñuy firee ñoom tubaab bi boo tàmbalee ko jëgg rek ya ñoom amoon nañ déggin wu rafet ci politique mu mel ne ki Platon muy Aflaatoon al ilahi ni ko suuf yi di wooye suuf yi nit yàlla yu bari jàppee ko sax ne nit yàlla la woon am na ci Sustari ak Ibnu Ajiba bi muy firi laamiyatu Sustari wane ne Aflaatoon ab wali yu mag la woon nekkoon na xutbu zaman sax moom ci téereem bi tudd al jumhuriya ni muy définir politique mooy du soxeeg lool ni koy lislaam ak jullit yi di gisee mooy li ñëpp booloo bokk muy mbedd mi muy pénc mi lu ñuy fexe ba mu baax anam aaru saytu loolu lay tuddee politique waaye nag bu ñu demee ci tubaab yu mujj yii mooy ku mel ne nag day politique dafa mujj soppi ko ba doon fànnu gooy wala anam gi ngay fexe ba jot ci nguur ak anam gi nga koy téye ak anam gi ngay fexe ba du génn sa loxo kon loolu dafa mel ne politique foofu ay pexe la rek ak naxaate rek bu dee nag ci lislaam ni mu jàppe politique moo gën a yaatu fopp ni ko tubaab yi gisee moo gën a ëpp njariñ ci mbooloo mi ngir ñu mën a xam ni ko lislaam gisee faaw ñu dellu ci doxeenu yonent bi alayhi salaatu wasalaam dellu ci yaxi lislaam yi muy taxi yi laay yi ak xadiis yi doora mën a xam maanaam yi ak it baatu siyaasa li muy firi yonent bi alayhi salaatu wasalaam nee na yonent anbiya banu israil yàlla da leen a boole woon ak ay yonent ñu leen di saytul seeni mbir teg ko ci ni yàlla bëggee foofu li mu waxee kaan banu israil tasuusuhum al anbiya ay yonent ñoo leen doon doxalal seen mbiri adduna seen mbiri mbooloo mi kon foofu dañuy gis ne yonent bi sallallahu alayhi wasallam baatu siyaasa la jëfandikoo foofu waaye l'islam ni mu gisee siyaasa pour nga mën koo xam da ngay xool baat yu bare yu l'islam di baaxu di jëfandikoo ci yëfi mbooloo bokk na ci sàmm ar-ra'yu kullukum raa'in kullukum mas'ulun an ra'iyatihi dana jëfandikoo wilayatul amri mooy yor yëfi mbooloo mi
dana waxandiku sultaan saltana ak baat yooyu nag boo ko xoolee càmbar ko liñ ciy gisee mooy définition wala déggiin wi lislaam am ci politique moom mooy saytu li ñëpp bokk, mooy kullu amalin yataallaq bi riayati l umma, ni ko yonent bi aleyhi salaatu wa salaam waxal man lam yahtam bi amri muslimin fa laysa minhum. mooy yonent bi nee na ku yëfi mbooloo mi yitteelul bokkoo ci ñun jullit. kon kuy loolu yitteel nag da ngay fexe loola jag li ñëpp bokk nga ci jéem a sàmm ak di fexe nu mu jagee ak nu mu doxe. loolu mooy yaa ngi ci li ñuy wax siyaasa, yaa ngi ci politique ci dégginu lislaam. kon li ñëpp bokk nag mën naa am lu aju ci seenu dund la, mën naa am lu aju ci seenu wutiinu koom la, mën naa am ci seenu yarin ak njàngale, mën naa am nañuy doxale nguur ga fa nekk la, mën naa am nañuy attee nañuy doxalee diggante nguur ga ak yeneen dëkkandoo, mën naa am mbooloo mi buñ nekkee ci jàmm, waaye buñ nekkee ci ay ba war a xeex nuñ ko war a doxale ak yu baree bari yoo xam ne loolu lépp lu aju ci mbooloo ni ñuy dunde la. am ñu war a jiite féete ñu war a yilif ak ñu yilif muy ak njaboot, mu ñuy fexee nag ba mbooloo moomee seen mbir mépp jag ci wàllu yépp, wàllu économie, wàllu éducation, wàllu nekkin, wàllu yépp nu ñuy fexe ba loola jag ña yilif ak ña yilif. loola ci mooy dégginu lislaam ci politique. kon ci gàttal politique ci lislaam mooy saytu yëfi mbooloo mi. waaye baatu politique ci lislaam gis nañ ne gën naa sax yaatu mbiru mbooloo mi rek, ndax buñ demee ci Ghazali ak yenn falasifa yi ku mel ni kii Raghib Asfahani, ku mel ne ki Ibnu Miskawayhi, ni ñuy gisee politique wala siyaasa gën naa yaatu sax yëfi mbooloo bi. ndax ñoom dañ naan politique wala siyaasa ñeenti xeet la. benn bi ci njëkk mooy nooy siyaasa sa bakkan, nooy saytoo sa mbiri bopp, mooy saytoo sa mbiri bopp, say jikko, nooy yare sa bakkan, noo koy tàggatee ba mu mel na mu war a mel. loolu siyaasatu nafsi lañ koy tuddee. xam nga kon foofu wute nañ fi ak tubaab yi ni ñu gisee siyaasa, ndax tarbiya day dugg ci déggiinu lislaam bi, day dugg ci siyaasa, ndax yëfi mbooloo mi la, ndax benn yi ñooy dugg ci mbooloo mi bokk lépp bokk ko. kon buñ defut kenn ki siyaasa ko defar ko ba mu jàkk, mbooloo mi du mën a jàkk. kon ñoom siyaasatu nafsi dañ koy wax, dañuy wax siyaasatul ahli wal bayti, mooy saytu sa njaboot, saytu biir kër, loolu xeetu siyaasa la. dañuy wax ñoom it siyaasatul mujtamaa wala jamaa wal balad. kon day tàmbulee ci nit ki defar sa bakkan, jàll defar sa kër, door a génn nag ñëw ci siyaasatul jamaa, muy saytu mbiri mbooloo mi ak mbiri dëkk bi.
loolu boo demee ci mbindi imam Ghazali lu mel ne Mizanul Amal Tibrul Masbuk fi Nasihatul Muluk ak yeneen téere yu bari da ngay gis ne noonu lay gisee ak siyaasa muy politique. Raghibul Asbahani ci Az-Zaria noonu tamit la indee siyaasa ndax nee na li tax yàlla bind nit ñetti mbir la moom Raghib al-Asbahani ci Zaria nee na ñetti mbir moo tax yàlla bind nit bi ci njëkk mooy al imaara mooy dundal suuf si bi ci topp mooy ibada jaamu ko fi bi ci topp mooy alxilaafa mooy wuutu yàlla ci kaw suuf mu ne nag wuutu yàlla ci kaw suuf niñ koy amee mooy tustaxaqu an qad taqaddama an alxilaafata tustaxaqu bis-siyaasa wa dalika bi taxarri makaarimi shariati mu ne bu ñetteel boobu mu wax muy xilaafa wuutu yàlla ci kaw suuf lii tax nga mën koo def mooy ci niñ koy defee mooy ci siyaasa mooy saytu yëfi mbooloo mi te teg ko ci maandute te teg ko tamit ci li yàlla bëgg tëral ko ci sharia mooy mbaax ak njub gi yàlla wane nga fexe ba ni ngay doxale suuf si ni ngay doxale yëfi mbooloo mi ni ngay doxale adduna bi relation internationale politique biir réew politique bitim réew lépp nga teg ko nga doxale ko ci li neex yàlla dëppoog njariñu mbindéef yi dëppoog njub nee na loolu ku ko def te nam gën a rafete nam gën a maandoo àgg nga ci maqaamul xilaafa mën nga wut yow ci xulafaaw yi nga mu ne nag loolu siyaasa googu nag darbaani ñaari xeet la ahaduhuma siyaasatul insaani nafsahu wa badanahu wa ma yaxtassu bihi bi ci jiitu mooy nit ni muy saytoo boppam ak ni muy saytoo yaramam ni muy saytoo ay jikko ak li aju ci moom ci jëfi boppam boobu xeetu siyaasa la loolu ci weneen wax yi mooy li ñuy wax yar la ci wax a tarbiya wa thani siyaasatu gayrihi nee na benn nga saytu say mbiri bopp wala nga saytu mbiri keneen saytu mbiri keneen min zawihi wa ahli baladihi moo xam sa njaboot la moo xam waa réew mi nga dëkkal ngay saytu seeni mbir mu ne boobu nag moo gën a jafe moo gën a metti te moo ëpp responsabilité fopp moo tax mu ne wala yaslahu li siyaasati gayrihi man laa yaslahu li siyaasati nafsihi mu ne ku munta saytu sa mbiri bopp say jikko rafetut tarbiya wuñ la bañ defaru ba nga baax ba xam lu baax ba koy def waroo mën a jéem a xalaata jub naan da ngaa war a saytu yëfi mbooloo mi nee na ku munta defar sa bopp ku munta saytu sa bopp ku munta saytu sa bopp waroo jéem a saytu réew mi kon loolu yaakaar naa ne moom ni mu gisee politique mooy kon makaarimul axlaaq mooy wax fadail ndax da ngaa war a defar sa bopp ba noppi door a jàll door a defar da ngaa war a jagal sa bopp door a jagal mbooloo mi moo tax mu ne wa li hada damma allahu taala man tarashaha li siyasati gayrihi fa amara bilmaarufi wa naha an ilmunkar wa huwa gayru muhaddabin fi nafsihi mu ne looloo tax yàlla di ŋàññi kuy jéem a defar ñeneen di defar mbooloo mi te fekk yow say mbir baaxagul ba noppi moo tax boo demee ci alquran yàlla mi ngi wax naan ataamuruuna annaasa bil birri wa tansawna anfusakum wa antum tatluuna alkitab mooy baadu da ngeen di jéem a digal nit ñi lu baax ba noppi di fàtte seen bopp kooku ñi ngi jéem a siyaasa keneen ba noppi di fàtte boppam yàlla wax na it ne wa qaala taala ya ayyuha alladina amanu lima taquluuna ma la tafaaluun kabura maqtan inda allahi an taqulu ma la tafaaluun raaxi ba tey nee na yàlla mi ngi ŋàññi kii jéem a defar ñeneen te mënut a defar boppam ni ko yàlla waxee ci alquran ne yéen ñi gëm lu tax ngeen di wax nit ñi lu tax ngeen di wax
loo leen dul def. nee na bàkkaar la bu réeréy fa yàlla ngay wax loo xam ne doo ko def di digal nit ñi lu baax te doo di digal nit ñi sangu te doo sangu. mu ne it wa qaala taala ya ayyuha alladina amanu alaykum wa anfusakum laa yadurrukum man dalla iza ihtadaytum. muy yéen nit ñi maa ngi leen di dénk ngeen defal seen bopp fexe leen seen bopp jàkk boo leen jegee bu keneen melut na melit yéen boo leen jege rek loolu baax na. mu ne moom raaxib di firikat alfan mag mu ne loolu ni ñu koy firee mooy ay xasdibuha qabla tarashuhi li tahzibi xayrikum mooy yar leen seen bopp sellal leen ko dindi leen li bon li ci nekk lépp bala ngeen ko jub naan da ngeen di jéem a defar ñeneen. Raaxib Asfahani wax ne kon li tax ci politique ñuy sàkk ki koy def defar boppam ba noppi door defar kenn mooy defar keneen dafa mel takk ndeer la ci ki defaru. takk ndeer na jëmm ja mel rek lay mel bu fekkee ne nag boroom jëmm daa jeng takk ndeer bu mun ta fexe ba du jeng. kon kuy defar yëfi mbooloo mi te yow jegoo na ngay defare yëfi mbooloo mi mooy na ngay defare sa bopp rek sa ñàkk a jagadi googu ngay jëlaat yóbbu ko ca yëfi ñi ñëpp bokk lépp yàquwaat. moo tax mu ne qaala taala ya ayyuha alladina amanu la tattabi'u xutuwaati shaytan wa man yattabi' xutuwaati shaytan fa innahu ya'muru bil fahsha'i wal munkar. yàlla mi ngi digal nit ki ne leen bu leen topp yoonu seytaan ndax ko topp yoonu seytaane lu bon rek la lay digal ak lu ñaaw. te képp fa xakama annahu muxaalun an yakuna maa ittibaa'i seytaan laa yaamuru illa bil faxshaay wal munkar. mu ne kuy topp seytaane moom lu bon rek ak lu ñaaw lay digal. kon gis nañ ne ci lii Raaxibul Asfahani indi ak Al-Ghazali ne ñoom ni ñu déggee politique mooy ni ñu déggee jikko yi. falsafa l'islam bi ñu am mooy falsafatu tawxiid la day bennale gis bi nga gis yàlla waaye maayir wala mawazin nattukaay yi ngay natt yi day doon lenn. li ngay defare sa bakkan noonu ngay defare mbooloo li ngay defare sa bopp noonu ngay defare pénc bi ñoom noonu lañ ko gisee. buñ demee ci imam Ghazali ak Raaxibul Asfahani ñoom wax nañ ne am na ñeenti xeetu politique yu am. muy bi ci njëkk mooy siyaasatul anbiya mooy politique bi yonent yi di doxal. loolu mooy ñoom dañuy wan nit ñi irshaadul xalqi dañuy orienté nit ñi ca la gën. mooy mbooloo mi liñ bokk ñu wan leen ci doxin bi gën. inna hada alqurana yahdi lillati hiya aqwam ci côté yëpp dala koy wax ci jikko di la ko wax ci pas-pas di la ko wax ci muamala ni ngay jëflanteeg mbindeef yi di la ko jàngal ci ni ñuy doxale nguur ni ñuy doxale société. yonent yi dañuy gindi nit ñi irshadul xalq dañuy yare ñoom it dañuy wan nit ñi li leen di jagal tey ak li leen di jagal ëllëg. kon seen politique yi yonent yi indi pour defar nit ñi ak yëfi nit ñi moo gën a yaatu fopp politique bi buur yi indi. kon politique gu yonent la indi politique gu buur yi politique gu borom xam-xam yi politique gu waaraatekat yi ak waaraatekat yi. mu ne kon yonent yi doon la ñuy politique mooy vision la ñuy indil nit ñi
wan leen li baax yar leen ci yëpp yar leen ci kon li ñuy def moo gën a yaatu wax na ne ñoom yonent yi siyaasa bi ñuy doxal day laal zahir di laal baatin day laal sunu xol di laal sunu yaram kon moo gën a xóot bi nguur yi defar nee na yonent yi siyaasa bi ñu indi alal wa hukmuhum ala al xaasati wal amma ñoom dañuy doxal dañuy gouverner dañuy àtte al xaasa mooy nit ñu yilif ñoom la ñu toppaat amma ñi ñëpp yilifit ñoom maanaam buur yi dañ leen di topp li ñoo leen war a topp ak njaboot gi te seen atte it day laal zahir tamit wa fii zahiri wa batini ñoom dañuy atte nit ñi ci seen zahir di atte nit ñi ci seen batin kon ñoo gën a matale ñoo gën a yaatule ñoo gën a baaxe bi ci topp mooy siyaasatul xulafa wal wulaat wa salatin mooy doxiin wala saytu wala politique bi nga xamee ne buur yi ñoo ko war a def ak ñi yàlla dénk nguur ak fal ñooñu nag la wax nee na bokku ñoog yonent yi ni ñuy defee politique siyaasa ñuy fàttaliku ne siyaasa bu ñu ko waxee ci nag mooy defar rek ni ñuy defaree li ñëpp bokk kon ñoom seen atte ñoom buur yi ak ñi yoru pal alal xaasati wal amma ñëpp la ñuy gouverner buur yi ñëpp la ñuy mooy xaasa ni ñu ko mën a waxee mooy xaasa la ñuy doxal ak amma ñëpp la ñuy atte waaye ñoom li ñu wuteeg yonent yi lakin ala zahirihim la ala batinihim ñoom seenu atte du laal xol nit ñi buñ la yonent bu la waxee bëgg yàlla boo bëggul yàlla dinaa feq nga kon atte bi day laal sa xol ñoom bu dee buur nag defal lala man bu la neexee nga def boo deful mu duma la wala mu tëj la waaye bëgg loola mënu koo dugg ci sa xol moom bu dee ab yonent nag daa mën a dugg sa xol li mu lay wax wa salif mooy al ulama wal xukama mooy borom xam-xam yu mag yi ak xukama yi mooy philosophie yi nit ñu am xikma yi ñooñu wa xukmum ala batini al xawaas ñooñu li ñuy def lu kawe la lool waaye moo gën a néew fu muy àgg ndax ñoom ruu yi rek la ñuy defar ñoom ruu yi rek la ñuy defar mooy yar nit defar ko ba mat ba doon nit ku jàkk ci société bi lu muy def doon lu baax rek a jóge ci moom kon ñooñu ñu néew la ñuy defar bi ci des nag mooy al wu'aaz wal fuqaha mooy waaraatekat yi ak fuqaha yi juriste yi ñooñu nee na wa hukmuhum ala batini al amma faqat ñooñu ñii al xukama batinul xawaas la ñii waaraate batinul amma mooy bii xoli mbooloo mi waaye ñoom amuñu fal ku tax ñu mën a gouverner zahiru nit ñi duñ la digal dañ lay wax rek bu la neexee nga def bu la neexee bàyyi lu baax lañ lay wan waaye nag duñ dal ci gaaf bu dee nag nguur ko amuk fal moom dalay gaaf boo bañee kon ñeenti doxiin yooyu wala siyaasa yooyu moo am mu ne nag moom imam Ghazali mu ne fa ashrafu hadihi siyasat al arbaa ba'da an-nubuwa ifadatul ilm mu ne ñeenti xeeti politique doxiin wii doxalin yi fi mbooloo mi wala defar yi fi mbooloo mi bi ci gën mooy yi yonent yi indi ndax ñooñu dañuy defar sax zahir defar sa baatin dañuy defar sa xol defar tamit sa doxiin sa nekkin ci ak société bi ndax ay loi la ñuy indi ay sharaaya yoo xamee ne day wax ni dagan ak li araam fi nga sañ def ak yow sañ ko def loolu buñ ci tënkoo mu defar te nguur gu ko jëlit appliqué ko
defar ci ab société ña ca topp mooy buur yi. waaye imam Ghazali nee na booy xool gannaaw yonente yi politique ñuy def politique di jagal mbooloo mi gannaaw yonente yi ñi ci gën mooy li awliyaa yi ak xukamaa yi ak borom xam-xam yu mag yi def ndax ñooñu dañuy defar xoli nit ñi ba nit ki soxlawut ab policier di ko taxawloo wala dara waaye la koy defar mooy xolam la koy tee def lu bon mooy li ñu ko jàngal ci lu baax xalaatut ku ko contrôler kon mu ne ñooñu seen politique bi gën a kawe la. Sëñ Tuubaa nag ban ci doxin yii muy ñeenti politique yi la doon doxal ndax dafa jël bu yonent yi wala bu al xukama wala bu salaatin wala bu waaz yi. buñ demee ci sëñ Mouhamadou Bachir ci Minanul Baaqil Qadiim nee na Sëriñ Tuubaa xuliqa radiyallahu taala anhu li yasuusa albasariya bi siyaasati rasuli rabbihim sallallahu alayhi wa sallam wa saxara lahu alawaalim fataawaatuhu wa wadaa lahu alqabul baada an nuudiya lahu bilhubbi fi sama. mu ne Sëriñ Tuubaa nii yonent yi daan doxale siyaasa boobu lay doxale nee na yàlla du ko bind moom Sëriñ Tuubaa ngir li yasuusal bashariya siyaasa foofu baat boobu la jëfandikoo mu gouverner mu saytu mbindeef yépp la wax doxal leen kii ni yonent yi daan doxale siyaasatul rasul ci doxaliinu politique gu yonent bi alayhi salaatu wasalaam mu doxal leen ci. yàlla tàggatal ko adduna bépp ñu nangul ko gannaaw bi ko yàlla wootee ca asamaan ya ne kii bëgg naa ko na ko ñëpp bëgg. moo tax bi mu wootee taalibe yi wuyu si ko nangu da leen tegal fa yonent yi daan jaarale seen njaboot ci defar leen ci yar leen ci teg leen fi siraatul mustaqim. loolu kon Sëñ Tuubaa siyaasatul anbiya ndax mooy al ulama warasatul anbiya. Sëñ Basiiru it ñi ngi waxaat ni Sëñ Tuubaa daan doxale siyaasam mu ne unzur ila hada al fihli hal yuwaffaqu li mislihi man lam yatahayya li siyasati al bariya zahiran wa batinan kal anbiya alayhi salaam alayhim salaatu wa salaam wa xawaas al awliyaa al muqarrabin wa hada al maqaamu bidaayatuhu fa ila ayna nihaayatuhu ila allahi wa rasulihi bila wasitatin wala imdaadi xalqin wa inna ila rabbika al muntaha. mu ne Sëriñ Tuubaa bu xool ni mu daan defee xam ne yàlla da koo bind ngir mu doxal mu siyaasa mbindeef yi mu gouverner mbindeef yi mu saytu mbiri mbooloo mi ci zahir kon mooy li Ghazali waxoon ne ñi yonent yi dañuy doxal zahir ak baatinu nit ñi kon mu ne mu siyaasatu mbiri mbindeef yi ci seen zahir ak ci seen baatin ni ko yonent yi doon defee kon ni ko yonent yi daan defee ak xawaasul awliya xawaasul awliya ak yonent yi ak waliyu yi gën a jege yàlla ni ñu daan doxale. waaye ndax Sëriñ Tuubaa daana def siyaasatul muluuk wa salaatin loolu sëñ Mouhamadou Lamine Diop Dagana ku jàng taarixam xam ne doxewut noonu. gis nañ sax ne dafa xawoon a moytu lool siyaasatul muluuk yooyu xawoon ko bañ ku gis xaaloolu yarkan ak digganteem ak fatwa ba mu defoon ca Samba Sadio ak la doxoon digganteem ak la Joor
ak la doxante diggante ak teeñ tanoor ci lettre bi ci lettre sëriñ Mbàkke Buso da ngeen ko gis da ngeen gis ne sëriñ bi siyaasa nguur moom neexu ko woon dafa mel ne waaye du nguur moo ko soof wala nguur la bëggul waaye doxiinu nguur gu jeng mu ko waxee ila fa kayfa ila jiwaari man duuruhum rawdu shayatin aw kayfa yarkanu ni xubbul xutaami ila jiwaari man duuruhum rawdu shayatin mooy buur yañ xamoon nañ daan doxale ci noggutu ci yàq ñàkk a maandu te moom mission mooy defar day mel ne ñaar ñooñ mënuñu ànd kuy defar ak kuy yàq mënuñu ànd koo xamee ne yow sa mission mooy rahmatul muhdaat yërëm mbindéef yi doon du yëm saa salaam teg leen ci siraatal mustaqim fexe ñu jëm kanam xidmaal leen gindi leen ak ci koo xamee ne lii gis-gisam mooy suxra tasxiir mbindéef yi noggatul leen jël seen alal tooñ injustice loolu dafa mel ne mooy ñaari naqiir ñaari safaan yu mu daan weex ak ñuul mënuñu ànd mënoo weex ci benn waxtu wi nga ñuul mënoo sedd ba noppi tàng mënoo baax bon kon du ne Sëriñ Tuubaa dafa bañoon siyaasatul muluk bu ci dëppoog sharia di jëriñ mbindeef yi di teg nit ñi ci siraatal mustaqim di leen yokk di leen aar ni ko sëñ Mbàkke bu sa waxee ca leetar ba mu bind ngalandu la mu ko ca dénk kon loolu mooy siyaasa bu baax buy defar nit buy jëmee nit kanam tanmiyatul doomu aadama jëmee nit kanam aar ko loolu taxoon ko Sëñ Tuubaa àndut ak siyaasatul muluk gisuñu mu maarata ko daawu ko doxe te it buur waaye bi mu jëloon mooy siyaasatul anbiya mooy defar doomu aadama mooy defar société defar xol yi defar ruu yi noonu la ko sëñ Basiru leeral moo tax sëñ Lamine Diop Dagana ci Irwaanu Nadim nee na boo xoolee sëñ Tuubaa bi mu demee ba toog Njaaréem ba dal ba lépp ñëw dafa mel ne boo koy xool day mel ne nguur ndax nee na fa xayaatu cheikh fi njaarim lam yajtama fi ma balagana min kutubi tawarix wal xikayat fi xayaati ahadi séeri kummalil mashaayix fi sharia wal xaqiqa nee na sëriñ bi boo xoolee ni mu nekkoon njaarim lépp jag lépp tegu yoon day mel ne musuñoo gis taxawalee lu mel noonu ci histoire l'islam mu ne lenn rek ngay gis ne amutoon ci sëriñ bi ci jamono njaariñ mooy li buur war a taxawal moo koy taxawal mooy di def di àtte di wéyal yoon iqamatul hudud mel ne li sharia wax ñu koy appliqué ci yooyu nee na loolu moom defu ko li sax ndax du nguur ndax nee na booba jëm fii nekk bi sababi xilaafi qanuni alxukumati fiha fa huwa fiha maadurun wa sayru kummalil muluki fi fununi siyasa fi funun asiyasat mu ne booba sëñ bi am na ngant taxawal loolu ndax yurdu nguur te nguur gi fi nekk dafa amoon luwaay ñu indi ñu dàqonteeg loola te gaa yu baax yi niñ baaxoo doxe lu ne nam gën a rek nam gën a rafet lañ ci doxe kon ñu tënk mooy Sëriñ Tuubaa moom ni mu déggee woon siyaasa kon moo gën a yaatu ni ko nit yi nguur yi nit yi tubaab yi déggee ndax leeraloon nañu ci tubaab yi li ñu jàppee nguur rek mooy li ñëpp bokk noo ko noté noo ko saytoo noo ko yore noo ko ngardaajoo kay waaye Sëñ Tuubaa li mu déggee mooy siyaasa mooy defar nit defar kenn
defar kër ba defar mbooloo mi kon jàpp nañ ne ñaari wuute nañ kii jàppee ne yëfi mbooloo mi rek la kii jàppee ne moom kenn sax defar ko defar la defar kër defar la defar penc door a ñëw kon dafa mel ne kii jàppee ne defar penc dong la wala moom penc moom sax jàppewul defar penc dafa ne moom penc moom tubaab bi dafa ne moom penc mi yilif ko mooy siyaasa kii ne déedéet man defar penc defar kenn defar li ñëpp bokk ak defar li nga moom kon kooku gën a yaatu ni mu déggee siyaasa buñ demee tamit ci ay mbindëp dañuy gis muy jëfandikoo baatu siyaasa ci Masaalikul Jinaan siyaasatu ma siyaasati mu ko waxee sax ca bayit wa siyaasatu nasiya noonu la ko waxee Sëñ Tuubaa ni mu indee ci politique mooy kon defar googu boo demee ci Masaalikul Jinaan indi na nu mu wax buntu fil xalq mu wax nit wala siyaasatul anbiya lil xalqi nan nga war a jëflanteeg mbindéef yi ba defar leen bañ tak téye ëllëg mu ne wa minhu saahi nnaasa fartahi lhimam fi lxawfi wattamai anhum tuxtaram laa tastaki lxaajaata lilxalaayiqi bal iftaqir ila alxalil alxaaliqi waaridanna anhum lada lidbaari wa aksihi waqna bi ilmi albaari wanzur bi aynayni ilayhim abada ayni alshariati bi amrin bilhuda wannahyi aydan an jamihi almunkari maha iqamati alhududi washkuri ihsanahum in ahsanu wa ayni haqiqatin biluzri inda shayni wax na ba agsi ji ne na ngay jëflanteeg ñoom ma siyaasati nasihat nii mu indi nee na noonu la ñu war a jëflanteeg nit ni ñuy defaree ci masaalik indi na buntu bu ñuy defaree bakkan noppi indi ni ñuy defaree mbooloo mi ni ngay jëflanteeg mbooloo mi bañ jag mooy jëflanteeg ñoom ci siyaasatu nasiha di leen laabire yërëm leen am safaxa ci ñoom bañ leen a iñaane rafet jikko ci ñoom zahir ak baatin ba noppi bàyyi leen ak yàlla di ihsaan ci ñoom rafetal sa xol ci ñoom yéene leen aw yiw am amaana ci ñoom buñ la loree nga muñ ko ba noppi yëkkati sa gët ci ñoom buñ la yitteel bu leen yaakaar bu leen xemmem bu leen soxlaal dara waaye soxlaal sa borom buñ la dikkalee buñ la dëddoo nga muñ ko buñ la dikkalee nga delloo leen ci yàlla bu leen xool ñaari bëtu sharia ak bëtu xaqiqa bëtu sharia mooy di leen digal lu baax di leen tere lu bon di tegal ci ñoom atte yi yàlla atte ci ñoom buñ defee lu baax nga sant leen buñ defee lu bon nga jéggal leen ak it di leen xool tamit bëtub xaqiqa te xam ne ñoom jëfuñu waaye yàllaay jëf ci ñoom buñ juumee nga baal leen buñ la xañee nga yërëm leen buñ la tooñee nga jéggal leen te xam ne ñoom defuñu la waaye yàllaa lay defal bu leen lor loo man ci jariñ leen nga jariñ leen ko seeni àq nga leen koy jox di muñ seeni tiis ak seeni ay di leen dox ak ñoom ci laabire ila axiri lii mu wax nii booy xool mooy principe politique ni ñuy war a jëflanteeg doomu aadama mooy yéene ko lu baax te di ko dawal lu bon lépp lu koy jariñ nga teg ko ca lépp lu koy mooy lu koy lor nga fexe ba du agsi moom mooy siyaasatu daqi wal lépp lu koy jariñ dafon darar wa jal bu napp ci nag ci domaine bu ne bu dee ca nguur ga bu dee ca yar ba bu dee ca lépp rek boo ca doxalee noonu am nga doxin bu baax ci politique boo xamee ne
incha allah yëfi mbooloo mi danañ jàkk. kon loolu mooy gis-gisu siyaasa, noonu la ko borom xam-xam yi gisee ci lislaam, noonu la ko Sëñ Tuubaa tamit gisee, mooy mbooloo mi nañ war a jëflanteeg ñoom. ñu ñëw nag ci siyaasa lan mooy atteem ci sharia. ku ne xam ne lislaam dafa séddale jëfi nit ki atte yi ci ay furudul kifaaya ak furudul ayn, ay warteef yoo xamee ne kenn ku ne la war ak warteef yoo xamee ne mbooloo mi la war. waaye bu dee politique mooy saytu yëfi mbooloo mi dafa bokk ci furudul kifaaya yi la ko lislaam dugal, nga xamee ne bu ko ñëpp defee, bu ko kenn defee mu wàcc ñëpp, bu ko kenn defut ñëpp àndandoo yanu bàkkaar ba. yooyu nag lislaam indi na ci yu bëree bëri, mooy lépp loo xamee ne gis nañ ci téere Sëñ Suhaybu bi indi na ca julli néew, suul ko, sàng ko, yooyu yëpp buñ ko bàyyi woon tey kon suuf si ba yàqu. lépp loo xamee ne buñ ko defut ñëpp a yàqule, loola day doon fardu kifaaya. politique ci loolu dugg. boo demee ci Xalil bi muy limi furudul kifaaya ci buntu jihaad dafa ne jihaad al jihaadu fi ahammi jihatin kulla sanatin wa in xaafa muhaariban ka ziyaaratil kaabati fardu kifaaya. ba mu indee fardu kifaaya nag mu indaale ci ne wa kal qiyaami bi ulumi shar'i wal fatwa wa daf'i darari an al muslimin wal qadaa'i wa shahaadati wal imaamati wal amri bil ma'ruf wa nahyi anil munkar wal xirafi al muhimma wa raddi salaam wa tajhiiz al mayti wa fakki al asiir. mu ne yii yëpp ay mbir la yoo xamee ne buñ ko bàyyee société bépp yàqu. bokk na ci politique, bokk na ci jihaad, bokk na ci dundal xam-xam, ay chercheur, ay gëstukat di am di yokk xam-xam, fatwa di jàngale di wan nit ñi luñ xamut ci diine, jihaad mooy dafa dara an muslimin, aar nit ñi, police taxawal police, xadaa taxawal justice, yoon am ñuy àtte nit ñi, ndax loolu lépp boo amul société bi yàqu. shahada mooy di dem tribunal, am yoon wu ñuy teg ba indi dëgg. imaama mooy ku jiite jullit yi ak ku jiite nit ñi ci seen mbiri àdduna. amru bil ma'ruf wa nahyi anil munkar, di digal nit ñi lu baax di tere lu bon, ak fexe loolu du fi am, lu bon du fi am. ak métier yëpp buñ ko amul société bi, ab dëkk bu amul benn docteur ñoom ñëpp am nañ bàkkaar. am réew mu amut ay maçon, réew mu amut ay wuude, réew mu amut ay awkat ak mboolem métier yi bu ko loolu li tax mooy ab société mënut a am te loolu amut. buñ ko ñàkkee rek ñun ñëppay loru, waaye duñ yem ci loru waaye dañ ci am bàkkaar. kon lii fii la lislaam dugal politique ci nga xamee ne buñ ko ñàkkee société bépp ay yàqu. bu kenn moo tax yenn sant la wax ne man lam yahtam bi amril muslimina fa laysa minhum, ku yitteewul mbiri jullit yow bokkoo ci, ndax bu ñëpp bàyyee ñëpp yàqu. kon moo tax politique ak saytu yu fi mbooloo mi fexe ba mu baax ba lépp baax, soobu fexe réew mi am développement jëm kanam, loolu farata la ci furudul kifaaya yi nga xam ne buñ ko bàyyee ñëpp a yem bàkkaar. Yonent bi alayhi salaam wax ne na li ma ko waxee léegi man lam yahtam bi amril muslimina fa laysa minhum. kon nag noonu mu nekkee fardul kifaaya, boo koy def nag war naa am lu tax nga koy def. yaa Sëñ Tuubaa wax na sax booy jàng xam-xam daa am lu tax lu la war a motiver, mooy wa taqsidu arbaatan inda dalal inda tida taallum indi kay tafudu bi ula, ne booy jàng xam-xam na lii tax lii tax. politique tamit ci lislaam boo koy def daa am lu war a tax. njëriñu mbindéef yi, taxawal dëgg ci kaw suuf, taxawal justice muy maandute, indi mbaax ak yiw ak jëm kanam ci kaw suuf, adaul amaana ila axiri ñu tudd ko benn par benn. kon bi ci jiitu mooy
politique ki koy def daa war a jàppe ko ne ak jaamu yàlla la, farata la ci furudul kifaaya, mooy njariñ la loo xamee ne bu ko ñëpp bàyyee adduna bi yàqu nga ne kon naa ci dugg ngir liggéeyal yàlla. kon bokk na ci li war a tax nit ki politique wurta doon am lu mu gañe, am ak pal wala yilif mbindéef yi wala doon ministre wala dara. loolu boo ko defee rek amadoo ixlaas. waaye dama bañ ummatu muhammad alayhi salaatu wasalaam mi yàqu wala réew mi yàqu li ñëpp bokk bu yàqu te mën naa koo jagal, naa ci dugg liggéeyal fi yàlla, liggéeyal fi mbindéef fi jaam fi yàlla. kooku moo war a doon première sa yéene, muy ixlaas niya. bokkit daa war a tax boo koy def liñ ci war a njëkk a jiitu it mooy iqaamatul xaqi, mooy dëgg am ci kaw suuf. ndax yàlla dafa ne wa maa xalaqna samaawaati wal arda wa maa baynahumaa illaa bil xaq fa inna saa'ata laatiyatun fasfahi safhal jamiil. da waxaat ne wa maa xalaqna samaawaati wal arda wa maa baynahumaa laa'ibiin maa xalaqnaahumaa illaa bil xaq. asamaan ak suuf ak lépp li ma bind li tax ma bind ko mooy dëgg am. kon lépp lu ci jaam bi def dëggug yàlla googu feeñ moo war a tax. kon booy politique na sa yéene doon taxawal dëggug yàlla googu, fexe ba dëggug yàlla googu am ci kaw suuf. li mu tëral ci lu baax nga fexe boo accès nga appliqué ko. li mu tëral nee nañ ko moytu ci lu bon nga fexe ba boo accès nga moytu ko ba loolu du fa am. kon loolu moo war a nekk sa yéene. bi ci des mooy iqaamatul adli, nga fexe ba maandute am ci kaw suuf. ndax yàlla dafa wax ci alquran ne laqad arsalnaa rusulanaa bil bayyinaat wa anzalnaa ma'ahumul kitaaba wal miizaan liyaquuma nnaasa bil qist. li tax ma wàcce fi yonent yi, jox leen téere yi, jox leen kiimaan yu mag yeeg yi ñu def yépp, lenn waralu ko lu dul rek nit dund ci bil qist, mooy justice ci dëgg ci maandute. kon kuy politique fexe ba li tax yàlla wàcce fi yonente yi, wàcce fi téere yi, loolu rek moo war a tax yow it nga politique, mooy taxawal fi dëgg. lépp boo demee ba yàlla teg la fa it ngay jéem a doxal al adlu googu. lépp luy tax adlu am nga cay xëy di ca dox. lépp luy yàq adlu boobu nga koy moytu ci saw doxin, say waxin, say jëfin. yonente bi alayhi salaatu salaam wax na ne inna min a'zami al-jihaad kalimatu adlin inda sultaanin jaayir. bokk na ci jihaad bi gën a mag mooy wax baatu dëgg ci buur bu jeng. kon loolu mooy wane solo si amal dëgg am, ndax mu jihaad la ko yonent saa salaam yamale. gannaaw boo fexee ba dëgg am, maandute am ci kaw suuf, nga fexe it li tax ngay def politique mooy wasaare aw yiw ci kaw suuf, fexe ba al ihsaan matali kaw suuf. ndax loolu tax yàlla indi fi nguur yëpp. yàlla nee na inna allaha yaamuru bil adli wal ihsaan wa itaa'i dil qurba wa yanha anil fahshaa'i wal munkari wal bagyi ya'izukum la'allakum tadhakkarun. kon loolu dafa war a nekk gaaya, jubluwaay boo xamee ne képp kuy dugg ci politique loolu moo war a fexe sa yitte, fexe ba adlu muy maandute am ci kaw suuf, al ihsaan la gën a rafet, la gën a baax am ci kaw suuf, fexe ba mbokk yi mën a am la gën a baax, ak fexe ba lu bon du am ci kaw suuf, lu ñaaw du fi am, ndewte du fi am.
loolu it kuy politique loolu war naa bokk ci say maqasid li tax ngay bokk na ci adaawul amaana yàlla dañoo dénk suuf si ñu war koo defar war ko fay jaamu gu rafet taxawal fi dëgg taxawal fi njub ba tax ba mu ko waxee malaaka yi ak asamaan yi ak suuf si yépp dañoo ragal ndax amaana dafa diis inna aradna al amaanata ala samawati wal ardi wal jibaali fa abayna an yaxmilnaha wa ashfaqna minha wa xamalaha al insan innahu kaana zaluman jahula mbindeef yépp ragal ne duñ yanu amaana boobu nit ne dana ko yanu kon booy dugg ci politique na sa yéene doon amaana boobu nga mottali ko yàlla wax na ci alxuraan ne inna allaha ya'murukum an tu'addu al-amaanaati ila ahliha yàlla mi ngi leen digal kóllëre yi ngeen koy delloo ngeen koy jox ña ko yelloo wa izaa hakkamtum bayna an-naasi an tahkumu bil adli boo leen di atte ngeen atte ci maandute bokk na yi ci li tax nit ki war a def politique di ko war a motiver di ko war a tax a dugg ci politique mooy xeex injustice xeex yàq ak manhul udwaani wal fasaadi wal ifsaadi fil ard yàlla dafa wax ci alxuraan ne ud'u rabbakum tadarruan wa xufyatan innahu la yuhibbul mu'tadin wala tufsidu fil ardi ba'da islahiha wad'uhu xawfan wa tamaa inna rahmatallahi qaribun lil muhsinin yàlla nee na dee leen ma ñaan lam ci teg mooy man yàlla de bëgguma ñiy jalgate ñiy tooñ ñiy yàq suuf si ne leen rikk kon bu leen yàq suuf si gannaaw buñ ko defaree ba noppi kon loolu maqsad la ci maqasid yi gën a mag ci ñi yàlla tax ñu indi ñu fi fexe ba yàq du fi am fexe ba jalgate du am kon kuy dugg ci politique loolu daa war a doon yitteem tamit jële fi corruption jële fi yàq jële fi lépp luy ak tooñaange loolu yàlla wax ne falawla kaana min alquruni min qablikum ulu baqiyatin yanhawna an alfasadi fi alardi illa qalilan mimman anjayna minhum wattaba'a alladina zalamu ma utrifu fihi wa kanu mujrimin wa ma kaana rabbuka liyahlika alqura bi zulmin wa ahluha muslihun mu ne aka neexoon xeet yi fi jiitu woon ba yàlla alag leen aka neexoon ñu am ci ñoom ñu am xel di leen tere lu bon di leen digal lu baax loolu bu amoon kon yaakaar naa ne mbugal ya leen dal du leen dal mu ne yàlla bu fekkoon ne ñi fi jiitu maa kaana rabbuka liyahlika al-quraa bi zulmin bu fekkoon ne xeet yi fi jiitu ña fa nekk ñi ngi doon jéem a defar kon yàlla du leen buggal ngir tooñaange yi ñu def ndax tooñ buñ tooñ defarkat yi ñëw yi defaraat ko kon dafa war a bokk ci yittey jullit buy dugg ci politique li ko war a yitteel mooy fexe ba kon islaax googu mu taxawee ko ci waaye ifsaad mu yàq mu fexe ba bokk ci li ko tax a dugg ci politique mooy dindi fi ak tooñaange dindi fi ak njubadi dindi fi ak yàq yàlla wax ci alxuraan ne wabtaxi fiimaa aataaka llaahu daara l-aaxirata wa laa tansa nasiibaka mina dunya wa ahsin kamaa ahsana llaahu ilayk wa laa tabxi l-fasaada fi l-ard inna llaaha laa yuhibbu l-mufsidiin kon laa yooyu yëpp ci fasaad ak ifsaad fil ardi lay wax kon wane ne lu bon la lu jara moytu la kon boo xasee bay dugg ci politique it fexe di ko moytu ak fexe di ko fi jëlee bokk na ci li tax nga war a
def politique it mooy al amru bil ma'ruf wa nahyi anil munkar ndax yàlla moo wax ci alquran mooy déglu lu baax ak tere lu bon fexe lu baax am ci kaw suuf lu bon jóge fi jëm kanam am fi luñ mébét lépp nga bokk ci ñi ko fi taxawal yàlla dafa wax ci alquran wal takun minkum ummatun yad'una ila al khayri wa ya'muruna bil ma'ruf wa yanhawna 'anil munkar wa ulaa'ika humul muflihun nee na waxtu wu ne na am ci xeet wi na ngeen doon yéen jullit yi sax xeet wi nga xamee ne dañuy digle lu baax tey tere lu bon nee na ñooñu de ñiy def loolu de ñooñu ñooy ñiy nar a texe kon booy dugg ci politique na doon loolu sa yéene yow jullit bi fexe ba amal fa lu baax dindee fa lu bon bokk na ci li la war a tax a motiver li la war a tax a dugg ci politique mooy imaaratul ardi ndax yàlla wax ne wa anshaakum min al ardi wa stamarakum fiha yàlla moo ñu bëgg ñu dundal suuf si développé ko suqali ko mu jëm kanam ci tubaab yi àgg fépp ci imaaratul ardi la ñun jullit di war nañ ko weesu defar ay satellite yi dem ca weer ak def lu ñu wax rek lu tubaab def rek jullit ko moom waaw nu ko laay waxee ca suuratul A'raaf qul hiya lilladina amanu fil hayati dunya xaalisatun yawmal qiyaama qul hiya lilladina amanu fil hayati dunya ñoo ko moom ci adduna bii àllaaxira nag xaalisatun yawmal qiyaama bokkuñu ko kenn foofu kon lépp la gën tubaab moomu ko ñoo ko moom kon ñun jullit yi dañoo war a dugg ci politique ngir fexe imaaratul ardi googu defar suuf si ba mu baax ba gën li fi tubaab yi kon ndax yàlla wax ne su ma ja'alnaakum xalaa'ifa fil ardi li nanzura kayfa ta'lamuun dama leen fee wutal ngir xool nan ngeen doxale noo leen koy dundal ko ci mbaax ci sharia ci li yàlla bëgg ci ay valeur wala dañ koy dundal ci rek ni nit di doxe muy yàq ak nopp nu ko waxee napp sa morom ku man sa morom dóor tubaab yi développé imaaratul ardi def nañ ko ba mu àgg fa mu gën a baax waaye lépp ci alal jàmbur lañ jël fekk nit ñi def leen ay jaam not seeni réew def leen coloniser leen defi guerre forcé mbelli nit ñi ak seen ressources naturelles nga jël ko développé sa réew loolu imaara googu du bokk dëgg imaara bi lislaam bëgg imaaratul ardi mooy dundal ko ca nam gëne waaye nag ca nam gën a tegoo sharia li nanzura kayfa ta'lamuuna boobu kayfa ta'maluun kon yooyu ay maqasid la yoo xamee ne bépp jullit buy def politique loolu moo war a bokk ci li tax nga war def politique mooy fexe ba la gën am fexe ba la bon du fi am bu loolu jàllee yow jullit bii def politique nag am na lu lislaam di xaar ci yow noo aw defiin aw doxin muy dawaabit yoo war a tënku bi ci njëkk mooy ixlaas waxoon nañ ko bi ci des ku ko mënut bu mu ci dugg ndax léegi bi ñuy wax siyaasatul anbiya siyaasatul muluk siyaasatul xulafa al muluk ak siyaasatul ulama ak wuaz gis nañ ne indil nañu ay majaalaat yu bare bare bari bu caay gi ne rek nguur ak yilif mooy politique ci lislaam ku mëne wut fii demal ci bonet yeneen fa nga mëne ku mënta doxal nguur demal di yare yaa ngi politique gu yonent yi wala politique gu awliyaaw yi ku mënta gouverner demal di defar muy politique gu développement di suqali nga doon am entrepreneur nga doon ab baana nga doon ab yaxantukat nga doon ab laqatcikat ngir lépp baax am na ñoo xamee ne nag mënewuñ ci yilif ak yor nguur ndax seenub doye di Abu Zar radiyallahu taala an ab saxaaba la yonent bee ko defar te yaakaar naa nee nañ yonent bi nee na amut suuf si kuy dox ci kaw suuf ku gën a dëggu Abu Zar kooku kon amut ku muy yemal ci nit ñi te ñëw na ci yenn sansam ne ko fal ma dama bëggoon nga fal mu ne ko yow kat da ngaa doyati te li ma bëggal sama bopp laa la bëggal damay bañ nga def ci
lu dul noonu ndax yow amoo dëgër googu ne ko yow mu ci ne ko yow maa ngi lay dénk moytul del moytoo jiite ak di moytoo yor alali jàmbur. kooku li muy baax te Abu Zar ku ne xam ne ci dëddu ak àggoon nañ sax ba dëddu ne sax ñuy wax naan communisme ci ñi ko jëkk indi la mooy alali mbindéef yi bokk kenn moomu dara ñëpp moom lépp yenn sansam ne ko mënoo yiilif mënoo doxal kon loolu lu garaaw la kon al quwwa wal amaana charte la ci gis nañ Seydina Yuusuf ba muy yor nguur loolu sax ci namaz ji lañ ko doon indi dafa ne ij'alni ala xazaa'ini al ardi inni xafidun alim jox ma yor magasin réew mi ma yor trésor public yor léppi ci nguur gi ndax man am naa compétence bi wóor naa te am naa xam-xam bi kooku da koo man waaye Abu Zar ba mu laajee yoon sansam daf na ko bàyyi kon yow mii dugg ci politique wala politique gu mbooloo mi bokk sax ñu ngi nga bàyyi xel ne dawaabit yi lislaam tegal da nga am quwwatu caractère ci jikko aw doxin ak amaana ba mën koo gàddu gis nañ Seydina Moussa ba muy wax kii dafa ne inna xayra man istajara al qawiyul amin ku dëgër te wóor mooy mën a yor se gis nañ ci fiq bu ñuy jàng fiq bu ñuy jàng buntu qada ak buntu kii wilaaya dañuy wax ne ahlul qada adlun dakarun fatinun mujtahidun yooyu yëpp ngir bëgg nit ki luñ ko préparé ba mën a doxal luñ ko dénk ci nam gën a rafet salaaxiya xam naa jege naag bi ñu doon wax léegi sax mooy li nga am compétence yu yor ko yoon saa sallam nee na man waliya min amril muslimina shay'an fa walla rajulan wa yajidu man huwa aslahu minhu lil muslimin faqad kaana allaha wa rasulahu wal muminin nee na ku yàlla def ci sa loxo mbiri jullit yi nga yilif leen ba noppi ngay fal fekk bi ngay fal am nga ku gën a am compétence ku gën a man li ngay fal nga jox ko nga seet def yaa ma neex jox keneen ku yées nee na ku def loolu war nga yàlla waliyas billah war nga yonenteem waaye war nga jullit yi la dénk seen mbir ngay doxaleen nu ma neex bokk na ci dawaabit yi ki war a def politique mooy na doon ku maandu ku sàmm man saa sallam nee na ma min waalin yali raiyatan min almuslimin fa yamuutu wa huwa gaashin lahum illa harrama allahu alayhi aljanna nee na amul benn ku yàlla teg sa loxo nguur nga yor mbiri jullit yi yor seen leen sàmm waaye nga sàmm leen ba noppi doon leen wor doon leen nax la nga war a doxal doo ko doxale na war a doxale boo dee day na la leer ne yàlla araamal na ci yow janna waxaat na ne ma min abdin istaraahu llahu raiyatan falam yaxutha bi nusxin illa lam yajid raihata al janna amul benn jaam bu yàlla di dénk ak njaboot ba noppi yàlla dénk la ko nga bañ leen a taxawee la ca war ci sàmm leen ci aar leen ci xool laaye biire leen la gën nga leen cay teg bu la boo ko defee bañ leen a sàmm bu boobaa nee na boo faatoo xeetu àjjana sax du la xeeñ wal iyaazu billah loolu imam Buxaari nett na ko fi saxiix de imam Buxaari nett na
ci saxi ci jëri ci Abu Hurayra mu ne yéen sallam nee na ida duyiat al amana fantaziri saa ila ya rasulullah wa ma idaatuha mu ne ida wusida al amru ila gayri ahlihi fantaziri saa mu ne kóllëre buñ ko sànkee baye boo nga xam ne àddunaa ngi bëgg a tukki ñu ne ko luy sànk kóllëre mooy nga dénk mbir ku ko yëlloowut nee na bu loolu amee day jàppal ne àddunaa ngi bëgg a tukki moo tax Sëñ Tuubaa ci Jawhar Nafis bi muy wax ni jëflante nguur tam wax dafa ne mudaaratuhum lakin mudaaratuhum qad nudibat kama bi nasin fi hadisin xad sabat waaye ba muy wax dafa ne walam tajuz illa li aalimin kamul qad kaana za adaat wala ñëm kon kuy dugg ci jëflante nguur dafa war a doon nit ku maandu ku am wara ku mat sëkk waaye boo amee ak doyadi ci sa doxin wala ci say jikko wala ci sa psychologie ni ko li gën mooy nga bañ a dugg ci yëfi mbooloo mi noonu la ko yonent bi sallallahu alayhi wa sallam beneen bi it loo xamee ne lislaam bokkaliwu koog yeneen ñëpp mooy bañ a sàkku nguur dañ ko sàkk waaye ñuy xool lu ne ña yilif te gis ne la gën kii ñoo ko gën a yeyoo ñu seet ña gën a am compétence jox la ko waaye mbir mi du ku ne day wadd rek da koy laaj loolu nag xam naa ne ci système bu l'islam bu dëgg la mën a amee waaye ci suñ système yi mun fi am ñoom sansam nee na Abu Saïd Abdurrahman ibn Samrata dafa ne yoon sansam dafa ne ko bul laaj nguur ndax boo ko laajee te buñ la ko joxee te laajoo ko yàlla ma la ko jox moo la cay jàppale moo la ciy dimbale waaye boo ko jëlee sa bopp noonu rek dañ lay bàyyi ak moom muy sa responsabilité boo ca juumee ëllëg ñu xisaab la ci rek waaw nee na ci Abu Zar boobu sax yeneen saa dafa ne ko nguur kóllëre la amaana bu la yàlla dénk la te yowmal xiyaam toroxtaange la fay doon akuk rëccu nga lu dul ku ko jël ci ak xam mooy yeyoo ko jël wa adda bi xaqihi wa adda allazi alayhi fiiha mu def ca it la ko war ku ko defewul noonu rek toroxtaange lay doon yowmal xiyaam ak gàcca nga kon yooyu ay dawaabit yoo xamee ne l'islam tegal na ko kuy doxal nguur na ko bàyyi xel bu nekku ci yow moytu ko te xam ne ni ko yenn saa rek ak nadaama lay doon ëllëg yomal xiyaama xam naa wax nañ ma waxtu wi jeex na mu des nag namasi ji ak nataay ji namasi ji naa ci tëdd rek yan saa salaam moom doy na sëkk laqad kaana lakum fi rasuulillaahi uswatun hasana waaye yàlla indi nañ ci alxuraan ne yaa daawuda innaa ja'alnaaka xalifa am na ko yàlla dénkoon dénkoon nguur muy daawuda mën nañ ci indi daawuda Suleymaan Muusa Taalut ak Seydina Muhammad yaa daawuda innaa ja'alnaaka xalifatan mooy yow daawuda yàlla laa dénk nguur li tax ma dénk la ko nag mooy fahkum bayna naasi bil haqq mooy di àtte nit ñi te teg ko ci dëgg wala tattabi'il hawaa fa yudillaka an sabilillah bul topp sa bakkan ci ni ngay doxalee nguur kon foofu li ñu fi yàlla bëgg a jàngal mooy nguur pour mu tegu ci lislaam mooy faaw mu tegu ci dëgg du tegu ci yaama neex bànneex ak parparloo ndax nee na ku ko teg ci bànneex ku topp bànneex da ngay sori yoon wi yàlla rëdd fa yadillaka an sabilillah te ku sori yoon wi yàlla rëdd inna alladina yadilluuna an sabilillah lahum adabun shadid mbugal rek lañ ciy jële bi maa nasu yawmal hisaab kon foofu misaal namuzaj bi ñuy indil mooy namuzaj Daawud da daan atte nit ñi ci dëgg sori tamit bànneexam Seydina Muhammad buñ ci ñëwee moom la yàlla wax ne innaa arsalnaaka shaahidan mubashiran wa nadiran wa daa'iyan ilallaahi bi isnihi wa siraajan muniiran la mooy lamp
bi ñuy leeral ñun jullit yi waxaat ne laqad kaana lakum fi rasulillahi uswatun hasana mooy suñu royuwaay te lim ko taggee mooy laqad jaakum rasulun min anfusikum azizun alayhi ma anittum yan saa salaam mbiri mbooloo mi da ko yitteeloon lool mooy azizun alayhi ma anittum lu leen naqari lu leen di lor lu leen di gaañ da koy metti lool harisun aleykum bu xër ci seen i intérêt la luy tax ngeen jàkk seen mbir jàkk seen mbir baax loolu bil mu'minina ra'uufun rahiim boole ci am ñeewante ci mbindéef lii lañ soxla ci ab kuy politique mooy azizun alayhi ma anittum lu leen di naqari ko lu leen laal ko harisun aleykum xër ci luy defar société bi ba noppi am ñeewante ñoom ak yërmande looloo tax lu ko dal ci joona ñu dem bëñam ci guerre toj bopp ba def lu ne ngir rek du moom ay mbiram baax waaye pour société bi baax pour umma bi jag pour sax yéefar yi sax jag lépp ñoo ko taxoon a sonn ci coono yooyu la nekk nag ba indi orienté nit ñi teg leen ci siraatal mustaqim da tabax al madina al fadila muy société idéale muy société ba mu taxawal ca Madina nga xamee ne yahud yeeg ñëpp ñoo fa nekkoon mu defal leen constitution boo xamee ne ak ñëpp la garanti indi nguur goo xamee ne ci bay'a lay taxaw dañuy def élection mooy nit ñi ñooy tànnal seen bopp bay'a indi nguur goo xamee ne ci suura dañuy diisoo ba li gën ñu def ko wa amrum suura baynahum indi nguur goo xam ne day tegu ci ay valeurs yi diine valeurs yi yàlla jàngale wa nahkum baynahum bima anzala Allah ci li yàlla atte indi ci lay atte woo indi nguur goo xamee ne ci justice ak maandute ci lay taxaw indi nguur goo xamee ne mbaax ngëneel la indi ba tax yàlla wax ci ne ko kuntum xayra ummatin uxrijat linnaas kon xam naa li des ci waxtu wi jeex na am na nag namazij yi nga xamee ne jëguñu mooy modèle yoo xamee ne yàlla bëgg ko boo leen xoolee xeet yi fi jiitu woon yëpp ak civilisation yi yàlla alag yëpp booy xool nañ daan doxalee ci siyaasa ci li ñëpp bokk rek moo bonoon doxin wu bon wuñ doon dox rek moo tax yàlla mbugal leen moo tax yàlla alag leen dalee ko ca Firawna Aad Samuud asaabu Madyan asaabul ayka ñu ñëpp laay da ngay gis jikko inoo kaana aaliyan min al mufsidin musrifin zalimin fa taxa ila Firawna innahu taxa ay jikko la ñuy wan yoo xamee ne day yàq doxiinu mbooloo mi day yàq pour rek ma bañ a dugg ci détails yi kon loolu mooy namazij yi nga xam ne baaxut ay modèles yu bon yu jubadi yu daan tooñ yu maanduwut yu daan jalgate yooyu léegi nag buñ appliqué li l'islam bëgg ñu doxee ko ci siyaasa lan la ñuy indil mooy saadatu daarayni mooy laay yi ma doon wax léegi kuntum xayra ummatin uxrijat linnaas yéen ba ko yenn sallam jëfandikoo ak i saabaam lam leen indil mooy yéenay société bi gën bu nit masaam ndax ci maandute ci jub ci mbaax ci yërmande ci jàppalante ci lépp lu ñu bëgg yéen a ko mel ndax da ngeen di taamuruuna bil maaruf kuntum xayra ummatin uxrijat linnaas taamuruuna bil maaruf wa tanhawna anil munkar da ngeen digle lu baax di tere lu bon gëm yàlla yéen ku def loolu mooy man amila saalihan min zakarin aw unsaa wa huwa mu'minun falanuhyiyannahu hayaatan tayyibatan wa lanajziyannahum ajrahum bi ahsani llazii kaanuu ya'maluun sa adduna day jag sa àllaaxira day jag mooy hayaatan tayyiba li ci gën a neex nag mooy yàlla da lay defal tamkiin wal istixlaaf fil ardi wa'ada llaahu allaziina aamanuu minkum wa amilu saalihaat la yastaxlifannahum fil ardi kamaa staxlafa allaziina min qablihim mooy yàlla ku doxalee noonu dana la dëgëral moo la dig ne danaa la jàppale danaa la def nga wuutuma ci kaw suuf ni ma ñeneen ñi wuute woon danaa la dëgëral sa diine danaa fexe ba lépp ngeen am sécurité at'amu min juu'in wa amanu min xawfin wala yubaddilanu am min ba'di xawfi moo am nan ngeen am sécurité
am jëm kanam ya'buduni laa yushrikuuna bi ba noppi ngeen may jaamu te doo leen bokkaale. waxaat na ci alquran ne ci ñu am loolu mu ne wa laqad katabnaa fi zabuuri min ba'di dikri anna al arda yarisuhaa ibaadi saalihun. kon waxaat na ne tilka daarul aaxirati naj'aluhaa lilladiina laa yuriiduuna 'uluwwan fil ardi wala fasaada wal 'aaqibatu lil muttaqiin. kon loolu ñi ragal yàlla tënku ci yoon woowu yàlla indi la koy yàlla may muy saadatu daarayni dund gu gën a baax. kon yàlla ñu ko yàlla defal ko Sénégal bañ jëm kanam. asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. daa bari di li may dama ko tax a rek. nga tàmbalee ko ci sa jëmmi bopp tàmbalee ko ci njaboot gi doog di dem ci société bi. mu junj ci hadiisu Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam bi mu wax ne man lam yahtamma bi umuuril muslimiina fa laysa minhum. kon boo nekkee ci société seeni mbir da nga koo war a toppatoo fexe muy jag ngir nga mën a bokk ci ñoom. kon déggin woowu mooy dégginu lislaam. ci biir lislaam nag andi na déggin wu gën a matale muy li naan siyaasatul anbiya. ñu fàttali ne baatu politique bu ñu ko waxee rek mooy doxalin woo xam ne da nga ci jaar ba lépp jag. xëy na léegi la terme bi yàqu waaye terme bu noble la boo xam ne ni ñëpp ko war a yittewoo ñëpp ko war a jël di ko jëfandikoo. kon siyaasatul anbiya mooy bi nga xam ne moo ci gën ndax boobu dalay indil benn vision boo xam ne ni ci ngay jaar muy aw yoon. moom la alquran di junj naan inna haadha alqur'ana yahdi lillati hiya aqwam. waaye da cay boole nag éducation mooy yar ci zaahir ak ci baatin. li ñu dund ci zaahir lépp da ko yittewoo waaye day yittewoo xol yi ba ñu mën a bëgg li ñu leen di digal am jikko yu rafet yoo xam ne dañ mën a adopté vision bi ñu leen andil nañu yeneen siyaasa yi lu mel ne siyaasatu wulaat nga xam ne ñoom ci xaasa ak amma rek lañ yem waaye dugguñ ci baatin duñ defar jikko duñ leen bëggloo dara. siyaasatu ulama wal xukama moom bawaatinul xawaas rek lay yem mooy xoli nit ñi nga xam ne alxawaas lañ bokkuñoo public bi. kon yii yëpp boo ko xoolee day mel ne bi nga xam ne moo gën mooy bi nga xam ne day toppatoo ñëpp toppatoo seen biir ak seen biti. boo xoolee nag Serigne Touba Xaadimu Rasuul sallallahu alayhi wa sallam dafa mel ne siyaasatul anbiya bii la jëloon muy da doon toppatoo zaahir di toppatoo baatin. benn gàllankoor rek moo amoon te loolu jamono ko andi te buntu boobu tëju ko woon muy nekkutoon ci nguur jëfandikootoon nguur waaye lim koy ñàkk jëfandikoo tamit wax nañu yoon wu ñuy jëflante nguur mooy nañ fexe ba suñuy principe ñu garder ko suñu principe yi nga xam ne wàllu diine la nañ ko garder préserver ko waaye nag suñ digganteeg ñoom ñu doxale ci liñ naan masla almudaaraat loo xam ne ni du yàq ci suñu diine dara ba kero yàlla di indi ñu mën a jël nguur googu doxale ko na ko lislaam sàkko. kon nga xam ne moom sëriñ bi bañutoon nguur bañutoon politique waaye yoon wi ñu ko doon doxale la bañoon ndax dafa bëri woon jikko yu yàqu ak yoo xam ne ni lislaam gërëmu ko. ñëw naa ñun tamit ci jubluwaay yi nga xam ne kuy def politique war naa nekk sa jubluwaay. politique nag ñu xam ne comme ni ko sëriñ sooy bu indee du doxal nguur rek jàngale na nga koy doxale ci la
wàllu économie na nga koy doxalee ca la kon jubluwaay yu noobul yooyu ñu bàyyi ko xel ñëw na tamit ci dawaabi di tënk yi nga xam ne moom la lislaam tënk booy def politique mooy nga def ko jëm yàlla tax te nga lañ lay doyee nga man ko ba pare maandu indil lañu namuusaju Serigne Touba modèle bi mu yoroon mu bàyyi ko ci modèle yonente yi ak sangam ba di sallallahu alayhi wa sallam ba loolu moo tax alquran naan kuntum xayra ummatin uxrijat linnaas taamaruuna bil maaruf wa tanhawna anil munkar wa tuuminuuna billah kon muy thème boo xam ne nii lu ñu war a bàyyiwaat xel la ñuy bañ a def différence diggante diine ak politique diine moo ëmb politique lépp luy xew ci société ñun ñëpp ci war a dugg muy doomi daara muy commerçant ba muy ku man di doon mu xam ne aw doxalin rek lañ ca laaj mooy nga sellal ko te jub te taxawal dëgg waaye day mel ne jamono jii dañoo am nit ñoo xam dañ ne ñii ñooy politique yi politiciens yi ñii ñooy public bi ñii ñooy sëriñ daara yi te lislaam moom gisewut noonu lislaam ni mu gise mooy politique bi nit yi diine yi ñoo ko war a jëlal seen bopp xam ne diine bañ koy wax ñetti xaaj la muy al aqaid di pas-pas yi di al ibaadaat di jaamu yàlla yi di al muamalaat jëflante yi jëflante nag politique ma ngi ci biir kon diine bëriwul dara boo gisee koo xam ne dafa mën a jaamu yàlla lool am pas-pas bu rafet waaye ay jikkoom rafetut lislaam soxlawut lool koo xam ne day politique kese waaye amut pas-pas amut ibaadaat lislaam soxlawut lool lislaam day former nit ku mat koo xam day gëm yàlla di jaamu yàlla bu wér di yittewoo mbiri société bi fexe nuñ koy doxale Sëriñ Tuubaa loolu la jàngale loolu la ñu woo tabax na société yoo xam ne ni mën nañoo demal seen bopp ñu am jom lañ am nañ culture de l'entrepreneuriat ba nga xam mën nañoo sos lu wér sos ay dëkk sos ay programme di ko doxal kon nag joxoon nañu yoon wi léegi nag li ci des ñu wàcc ci terrain bi sol mbubbum mam ñu sololoon mu mbubbum taalibe di mbubbum jullit ñu soppi lépp ba waral ko suñu bopp incha allah bu ñu ko defee danañ def li ko bëggal lool kon solution bi ñu ngi lay sant bu baax thème bi indi ko xam naa waxtaani way gàtt waajaloon nañ ci yeneen commentaire waaye incha allah dañ koy yemale foofu rek di sant waa daayiratu muqaddimatul xidma ci jàppandal gi ak yitaw gi hada wa sallallahu wa sallama ala sayidina wa mawlana muhammadil amin wa ala alihi wa man tabi'ahum bi ihsan ila yawmiddin jërë ngeen jëf wa aleykum assalaam wa rahmatullah